بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi gannaaw ba leen ñëw ziare leen di leen jox seen wàccuwaay ñëwaat nañ ak yéen fii ci seen émission jotaayu daara yi tey nag ñu ngi fii ci Ndiébène ci daara yi Taysiroul Assir bu Serigne Mor Diop ñu fas yéene fee amal émission bi incha allah ñi ñu toogal nag ñoom ñooy kilifa yi bokk si njabootu Serigne bi Serigne Mor Diop kon duñ def lu dul jox ko mu nuyoo ñu mën a wéyal émission bi incha allah ak ay question réponse sëñ bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. di nuyu bu baax di leen ziyaare yéen waa Bidaayatul Xidma di leen jaajëfal ci émission bu am solo bi xam yéen ñu koy def ngir wesaare li nga xam mooy téere suñu borom bi. bu ñu dee jotaay daara seen na mel mooy li ngeen jublu mooy rek fexe ba téere bi nga xam ne ñoo ko yor di ci liggéey di seen dimbal ngeen mën koo jot mën ko wesaare ci àddina bépp képp koo dégg boo ci amee loo leen di dimbali wala loo leen di taxaw nga daal leen koy defal loolu mooy seen jubluwaay ak def ndimbal ci dong yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara di jàng sëriñu daara yi. loolu nag yitte la yoo xam ñu ngi leen ci sant leen ci ziyaar bu baax jotaay bi nag ñu ci ànd ak suñu mbokk mi nga xam mooy Sëriñ Alaaji Gay maanaam moom ñoo bokk nekk ci daara ak Sëriñ Mor Jaw mi nga xamee ni moom it sama dëkkandoo bu ñëw fi bu bees waaye di bokk ci daara ndax moom Sëriñ Mor mag mi lañ ko tuddee te ba ndaataa tabax barab bi tamit moo bokk ñi fi njëkk andi sëñ bi mu nekk barab terrain vide ba photo souvenir bi nga xam ne moom la Sëriñ Mor photo woon sax mi saal bi jour ba moom moo indoon oto bi. ba kon moom mi daa bokk ci daara ci kon ñu taxawul foofu xanaa bu fekkee am na yeneen yu ñu ciy bëgg a laaj daal dugg ci question incha allahu taala. waaw macha allah sëriñ bi kàddu yi am na solo kon dañuy jublu ci question yi rek nga wax ñu cosaanu daara ji ak daara ji kañ la sosoog yu mel noonu nga ñëwal ñu si incha allah. waaw daara ji nag daara Sëriñ Mor Diop Ndar la. comme ni mbaaxoo woon di yokk di tabax barab bu ne mu fay def daara bii mooy daara yi nga xamee ni moom la mujj tabax ci dundam sanc ko guddi gàmm bennees wala gàmm 2020 ci la ko sanc boobaa dund na fi juróom-benn weer le 2 mai dikk ci weeru koor gi dama fi fan juróom-ñeent mu daa fi bàyyi ko comme juróom-ñeenti weer ginnaawam. daara ji nag
moom mi ngi tudd Taysiroul Assir comme ni ko mboolem daaraam yëpp tuddee. macha allah kon sunu sëriñ boobu yàlla na borom bi yeesal yërmande ak jéggal ci kawam te sunu borom taas ñu si barkeem incha allah kon lu def lu dul ñëwaat si beneen question muy nga ñëwoon ñu ci lan mooy njëriñu daara ci njàngum ndaw ñu fii ci Sénégal nga ñëwoon ñu si incha allah. waaw question boobu am na solo ndax njëriñu daara bu ñu ko waxee rek mooy njëriñu société daara société pour mu baax foofu seen ndaw jaar ci daara yi ñu xamal leen la mooy alquranul karim ndax yàlla bu ñu bindee nañoo bind ngir nañ ko jaamu te yàlla bala nga koy jaamu danga koy xam te bu ne daara mooy barab bi nga xamee ni ci lañ xamlee yàlla ndax bu amee nit ki bu amee juróom-ñaari at yóbbu ko daara ku li njëkk def ci moom mooy alquranul karim bu xamee alquran ba noppi nag ñu commencé ko xamal dëgg-dëgg la moo tax yàlla bind ko mooy mu jaamu ko te jaamu googee nan lay def ba mën koo jaamu ko mën a wér doole ci daara yi ak ci barab yi mel ni daara ci lañ koy xamlee kon daara lu am solo la lool si maanaam ci nga xam ne mooy société bi bu daara amul rek wala xale bu ndemul daara jàngi kon dinaa société bi moom dañuy daal di yàqu ndax barab bi leen mën a jubbanti mën leen a defar mooy daara yi ndax mooy barab yi nga xamee ni mooy barabu yàlla yi ndax alxuraan ji yàlla wàcc ci kaw jox yoon sallallahu alayhi wa sallam ko maam dañ ko doon donnante ci ay jëmm te barab yi ñu koy jàngale moo tudd daara ndax barab yi nga xam ne dañuy jàngee français moo tudd école kon barab yi ni jàngee alxuraan moom la ñu tuddee daara kon njëriñal daara moom lu yaatu la te bari lool te am solo waaye bu ne day defar société bi rek ñi ci xamle alxuraan rek daanaka doy na ci tegtal bu ne daara kon daanaka moom bu la neexee nga yem ca loola. macha allah sëriñ bi ñu ngi rafetlu tontu bi bu baax macha allah kon dañuy ñëwaat si beneen question muy daara ji kañ lañ ko sos ak maanaam tamit ñaata dong ñoo fi nekk di fi jànge. waaw daara ji borom mi ngi ko sos 2020 mi ngi ci 5 ans ren ba mu koy sos juróomi xale ñoo ko sosoon mu nekkoon guddi gàmm daara ji fi ne nii gone yi xam ñoom ñooy fanaan ñiy jàng boo boolee ñi xam ne ñoom dong ñooy fanaan ñu ngi toll ci ñeent fukki nit yu manqué ñu manqué ay ñaar wala ñett bu dee nga xam ñooy jàng di ñibbi nag moom lim bu bari la moom daa ngi xaw nañu jege téeméer ñoom dañuy jàng bu muy dee bu ko maam que une heure moins bu wàccee dañuy dem ñibbi 3 heures la ñuy gont si waat ba 18 heures daal ñibbiwaat ñi nga xam ñoo fiy des mooy ñi nga xam ñoom ñooy internet ci biir di fi fanaan. yàlla gën a barkeel lépp incha allah kon dañuy ñëwaat sunu beneen question muy nan la sëriñu daara yi mën a lëkkalee daara ak jamono ji ci daara bañ a soppeeku ci daara ji maanaam njàngum daara ak njàngum jamono ji. xam nga daara naka jekk mook jamono ñoo mas di ànd mos ñoo teqli ko xanaa xëy day naan daaray démb ak daaray tey dafa am wuute tuuti ndax daaray démb ñu ko daa sos ñi ci ëppoon ci ñoom doon nekkoon ci àll bi di bay di dundal di jàng ñu ne ba yàgg xëy na mag ñu bari dem ci dëkk teeru yi dëkk teereen amul ay tool ñuy xale jox seen xale ñuy dugg ci digg bi ci dëkk bi waxtu añ ñuy dem ci kër yi di wuti añ waxtu reer ñuy dem ci kër yi wuti reer waxtu ndekk ñuy dem ci kër yi itam di wuti reer ñu dem ba yàgg xëy na jamono soppeekuwaat ñu ne léegi de jamono ñi mi ngi léegi génn gi mi ngi commencé tuumal waa daara ji ndax jikko yu bari ñu gis gone yaa ngi def ci mbedd mi ñu di ko taxal waa daara am ñenn ci ñoom génn li wax daara internat mooy xam dafay internet ci biir daara ji am dootoo génn lépp di fekk ci biir daara ji waaye loolu nag du lépp ñu ñëpp ñoom ñoo ko am léegi ñi xam tam ñoom ñoo ko amul ba tey ñu bari ci ñoom ñu ngi def fi pexe ba fexe ba daara ji ñu di ko méngale rek jamono mooy xëy na fexe ba lii na wut ay nday daara ci koñ bi su añ jotee ñu dem jëli bool ya dellu si sere jotee ñu dem jëliwaat bool ya dellu si waat ndekki moom duñ ko génn dañ ko fexe ba lijjanti ko am ko ci biir daara ji maam bi bëgg rek toujours
muy ngeen di méngoog jamono ndax bu njëkk xëy na bu njëkk daara dong dañ daan tilima ko soluté waaye léegi dong yaa ngi sangu léegi di set di toog fu set xam ñu ngi koy di ko méngaleeg jamono xam foofu la jamono toll di fexe ba nga xamee tamit léegi bu njëkk ni dong daan tumuraanke gu metti nga xamee ni danga toog dir bu yàgg doo gis say wajur doo diggante doo xam ci moom dara léegi fexe na ba yëpp mi ngi dañ léegi mooy toujours wajur dong bi mi ngi dellu si ci seet si xale bi léegi sax mi ngi wootante moom téléphone nga xam ne fi ne weer ba di leen yóbbante dara nga xam ne toujours day fex ba wajur bi di fàttaliku doom yi xelam di nekk ci moom di fàttaliku ki nga xamante moom mooy sëriñ daara bi nga xamante moom mooy jàngale bu defee kon moo tax sëriñ daara yi bari léegi ñoo ñuy def seen képp la kattan xëy na moyens yi ak man ñoo dul toll waaye kenn ku leen fi nga toll yow ci sax man ak say pexe toujours yaa ngi xool nay fexe ba di ko gën a méngóol ak jamono. am na solo yàlla barkeel léegi dañuy ñëwaat si benn question mooy daara ji ku fi ñëw ku fi bëgg a ñëw wala ku fi bëgg indi sa doom yan yoon lay jaar. daara ji comme daara yi sëriñ bi rek moom ku bëgg a jàng boo dikkee ne sama doom dafa damaa bëgg mu jàng mu nekk gone te yàlla def ci moom amul benn wéradi yaram gu nekk ci moom te at yi tamit bariwul boo dikkee ñu wax la condition yi daara ji doxe soo ko manee rek daal di nangul xale bi mu daay dugg si pour mën a jàng. voilà kon dañuy ñëwaat si beneen question muy ndax daara ji mi ngi jànkoonteel ay jafe-jafe. waaw comme daara yëpp daara moom ala kulli xaali mook ay jafe-jafe ñoo ànd ndax fi na nii daara ji amul robinet ndoxam teen fi nekk amugul courant ndax poto bi sësugul ci daara ji xam courant bi dañ ko wuti feneen bokk ay nit ba daara ji di niitu fexe ba wut ay quelques tableau solaire tamit salaire yi taxul mu am qualité bi sol pour xale man cee jàng yooyu ak jafe-jafe la te tamit maanaam jàngukaay basa ngi di bëgg di yëpp pour mu doy day manqué bu dee tam wàll maam daara daal ay jàngoon dafa bari ba nga xam fi ne lim nga sax day daal di jafe waaye daal di gën a priorité mooy ndox ak courant moom bokkoon ci nga xam ne moom mooy daara ji moom soxla na ko trop bu gisee ko ci dimbali it mu daal koy jël. waaw kon bonne volonté bu ñu ko déggee incha allah dinañ ci dox ay jéego xam na ñëwaat si beneen question mi ban ndimbal la daara yi di xaar ci réew mi ak ci waajuru xale. daara nag ñaare bu dee ñun nga xam noonu lay doxee lu ñëw dañuy bett waaye duñ xaar ci kenn dara du ñëw rek daf ñuy bett ndax duñ dem ci kenn di ko yàlla waan dara nekk nangam lañ soxla minuñu ko boo ne woon sax fi ne ni kër gaa ngi ne boo soxlaa daf di ko jël si du tax ñu ñëw jël si ko dañuy toog di xaar yow bu la ñoree wala nga yéen ñu ko lool wala nga dem ba yërmande am nga yéen ko andil ñu ko waaye li ñuy xaar ci daara ci li ñuy xaar ci état mooy mu dimbali ko taxawu ko taxaw gi mooy fexe ba ni mu def école bi ni mu ko fonkee ba di ko teg ko ay bët teg ci ay bëtam def ci xolam ak xelam. mu doomu réew mi am droit mën a jote ci école bi di jàng ci ay conditions yu baax ak ñi nga xam ñoo ne ca daara ja ci école yi di ko jàngalee daara bu soññee tamit egg foofa loolu mooy yéene yi te itam mooy bëgg-bëgg yi te buñ doon ñaan état yi tamit maam loolu lañ koy ñaan pour mu defal ñu ko. kon nag yàlla na borom bi sotti loolu kon dañuy ñëwaat ci beneen question muy naka lañ mën a ñoŋalee nekkinu ndongo yi ci daara yi. nekk daal gën a ñoŋ daal mooy condition yi baax rek bu lekk jàppandee naan gi jàppandi faju gi jàppandi li ci des day daal yomb ndax xale bam bu xiiful rek njàngam xem dana dal ba mën a jàng nekkaayam tam bu setee muy tëdd fu baax xelam dana dal ba mën a jàng fi mu nekk tam fekkee am na sécurité ba nga xam ne moom xam na ni fi bu fi ne bu doon ab xaj du ko fekk ndax fi mu sécurité wu na xanaa lu dogal bu bàyyi ko ci yàlla lu kenn mënul dara waaye bu dul loolu moom bu fekkee ne fi nekk environnement bi mu nekk maam mi ci ay conditions yu baax set na te tamit am na sécurité rek te tamit mi ngi lekk xel maa ngi dal te ki mu nekkal tamit maam am na yërmande ci moom yéen ki mu nekkal am na yërmande ci moom ko xel ma day dal di dal ba du am gàllankoor pour mën a jàng. kon sëriñ bi xanaa dañuy wéer rek njëkkanteeg waxtu bi ñëwaat ci beneen question muy ndax daara mën naa boole njàngum diine ak njàngum jamono ji. waaw mën naa nekk ndax boo xoolee ci xale jàng ñibbi ñu ngi ko ñuy boole ñaar yëpp
te teewul ñu am résultat seen njàng mi dox ko la mën naa nekk dafa tolloog ni xëy na ki xam yor daaraam dana am yéene jooju ndax daara yaa ngi koy def waaye xëy na yooyu ay projet la yoo xam ne koo gis mu dina borom bitiku mbagg boo gis rek magasin moo na ca xol ba waaye borom daara ji daw goo gis mi ngi ci ay projet ëllëg boole ay école ci biir xam xale bi bu dikkee day jàng lépp ci biir daara ji dafay jàng alxuraan ji jàng fi maanaam français jàng fi yeneen langue arabe ak yeneen langue yëpp jàng fi métier ba buy génn day complété nga xam day génn rek dem jëriñ boppam jëriñ ay waajuram loolu moom lu mën a nekk la waaye lu ñu organiser lay nekk ba nga xamee ni benn matière du ci am maam ak tardement ba yàqal moroom ja. macha allah kon sëriñ bi yaakaar naa question yi ñu waajoon daanaka mat na léegi yan sa kàddu gu mujj ak looy dénk ñi lay seetaan wala bu fekkee am na keneen ku mën a barkeelu ci émission bi incha allah. waaw sama kàddu gu mujj mooy di leen sant di leen ñaanal di leen gërëm te wax lii moom am na solo teel a njëkk man teelaa njëkk a jàkkul li ñuy wax caméra mi yor micro di wax teel a njëkk sama dund moo tax wax ji xaw a jafe ndax miinu ma ko xawuma ko moo tax te moo tax daal xanaa di leen sant di leen gërëm nag di ñaanal suñuy kilifa yàlla yàggal leen fi may leen wér ba liggéey bi fekkee sëriñ bi amul yéene yóbbu ko fa ñoom it ñu yóbbu ko fu gën a kawe foofa ba moti seen i yéene di ñaanal njaboot gi nga xam ne ñoo bokk ñoom it si borom def la ñu gudd fan te may leen xam-xam ba ñoom fi liggéey bi liñ ci yéene ñun mu nekk ñoom ñu yeggale ko fu gën a kawe ñi nga xam bëgg nañ yor daara jàngale ñoom yàlla dimbali leen ba defal la liñ bëgg ñëpp ñaanal sama dong yi sama ginnaaw yàlla def nañ ay mag alxuraan ji leen fi andi yàlla yombalal leen ko te buñ ko amee yàlla na yàlla defal leen ci barke kenn ni nga fi duggee woon ci mucc ci cër ci lépp yàlla nañ ko génne waale loolu la ñaan yàlla te yàlla muñ fi benn ndog dal suñu diggante ak ñoom ba ëllëg ñu ci am kersa wala ñu ci am ak maam naqul xol ko ñu ñaan suñu borom musal nañ ci bu baax a baax a baax a baax di sant sama mbokk mi nga xam mooy Sëñ Alaaji mi xam laa bëgg nekk ci daara ji ku jàmbaar la ndax ba fi nekk ba ñoo fi nekk waaye li mu ci daj ak taxawaayam ak yéenam wax dëgg yàlla man sax lot naa ci lool moo tax wax dëgg yàlla ànd bi rafet na suñu xol seet na ci lool yàlla na ànd bi yàgg yàlla lim bébét si àddinaam suñu borom defal ko yéen li ngeen bébét ci seen liggéey yàlla na leen ko yàlla defal ci barke bu alxuraanul kariim yi. macha allah kon mbokk yi lii lañ leen fi indiloon muy seen jotaayu daara yi di concept boo xam ne waxoon nañ leen ko ba passé di wër ci daara yi di def ay question réponse ndax ne wax nañ leen ni daara yi lañ fi nekkal. seen deuxième numéro kon di leen wax ngeen abonné tey aimé tey partagé loolu moo ñu may doole asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.